تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mami Miti, Nirendi, Nuno, Nuno Islam, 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 suñu ñattel bes ci suñu dawo bo xamanteni ñu ko taxawale fi ci mata xalbala fi ci sanja bijaale al mbokk yi nga xamanteni jaar nañ fi yoo soti fi xam xam bu am solo bo xamanteni ñeep gis nañ ci seen bopp jëri nañ ci yàlla nañ yàlla fay tey am suñu gan boo xamanteni ñu bari xam nañ ko ku ko xam lu itam dégg nga ko wala déglu nga ay conférencema ay waxtaanam muy Cheikh Ibrahima Cissé jële ko bu kawla Cheikh Ibrahima Cissé moom sénégalais la fii ci réew mi la juddoo mu jàng ni ci daara yi nga xamante ni moo gën a si fii ci Sénégal mu jóge fi dem jàngi Mauritanie yi yàlla may ko ko def bi yàlla jàngi ba ñëw nekk daar yi moo seede école marcas alfala bu mag bi nekk Kaola moom mooy mu diru école boobu bu nekk encore nekk daar yi bokk ci nit yu am Islam fii ci Sénégal kon moom moo ñuy defaat waxtaan tey incha allah mu ñu defal conférence bi tey àndaak suñu xarit di dii fii xaritam oustaz Babou Ndao oustaz Babou Ndao moo la kii nga xamante ne moo moom moo toog nii kon moom moo lay defal conférence bi tey kon pour ñu bañe guddale xanaa ila microphone ila سيادة الأستاذ سيسي نسأل الله لنا وله التوفيق دي كتاب مترو إن شاء الله سوف تجني كما سنقوم نعيد بالي منو أكل وتمام دين خام ويكن فالأستاذ نيل الرجال دلنا على الصحة ومرحبا بكم لكي بقي على جلو إياه رضي الله يلا تجلس سلامي بوجا yéene leeral nga leeral ko ñi tax yàlla ko seen dënn ba li nga xamante ne moom lañ ci war a jëri ñu jëri ñu ci kon oustaz la dafa dal na suñu waa dëgg ak moom ak xëy na. Bu kenn demaat ci kanamaay ngir yàlla. Bismillah alhamdulilah rabbil alamin وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Discipline bu mu jàng ba am ca licence rek
bayyi boku dem ci benen discipline war dina boku amé boku les gens dem ci benen war dina rek mom dal matière bu bari rek bu am licence rek dina dem ci benen ko dina war bu amé licence dem ci benen faculté bu amé licence tok ci benen ñu tuddé ko étudiant éternel manam nga wone étudiant la bo xamné mom bu faaw waye suñu mbokk mi oustad tawit non la mel waaw may waxal yeen leen di sakku ko xam am la ko bokk tolu ngi gëstu xam ko di jàng tere li mu ko téye rek li mu ko commencé téye tere ak yéen yi 40 ans yi teg tere li ñu ci topp kooku mooy ki ñu ànd ak ak benn ndongo daara bu ñuy wax Ousseynou Cissé ak suñu chauffeur. Kon tomb bi thème bi comme niñ ma ko waxee dañ ma ko waxoon ci français la relation entre les kits et les guidés waaw relation entre les kits et les guidés dafa na programme bi bopp léegi loolu lañ ko bind man nag ma traduire maa ko traduire ci arab ma def ko al alaqa bayn al raai wa al raiya alaqa bayn al raai wa al raiya noonu laa ko traduire joxoon naa koy oustaz Mouride ne ko ngeen koy bind ci arab nag bindal leen ma li ma wax moom alaqa bayn al raai wa al raiya loolu ma bind ci arab nag man loolu laa traité ci ni mu ko gisee yàlla na dëppoo mu fekke nag yàlla na yàlla def mu dëppoo li nga xamee ne moom ngeen doon li ngeen gisee woon thème bi ngeen joxe ci français en tout cas man li ma bind ci arab daal loolu laa traité ci ni ma ko gisee ñuy ñaan yàlla defal ñu ci tawfiq ak nangul ñu ko aussi defal ñu ci njëriñ. Thème bi nag daanaka ni ma ko bindee mën naa wax ne ay sulaasiyaat luy loolu mooy thème bi ñetti fas ci laa ko le composé wu ñetti fas ñetti chapitre fas la mu nekk aussi composé waa ak ñetti matlab matlab xam nga ñu koy waxee ci français xëy na suñu bokk mi Diouf si wax ma Diouf ko ci ma ne dimbale chapitre lu nekk ci ronam ñu koy tuddee paragraphe wala paragraphe le point rek point paragraphe le point boo ci jël rek sous chapitre xam nga ñu koy tuddee sous chapitre boobu donc thème bi ñetti fas la talaata fasul fas bu nekk am na ñetti sous chapitre moo tax ma tuddee ko ay sous la ma ne sous la siyaat la loolu nag daa pare rek yàlla ko bëggal ko bind ba pare rek gis mu tëddee noonu mais loolu sax moo jublu woon mais daal ñetti fas la fas bu ne am na ñetti mat la fas bu njëkk bi maa ngi ko tuddee ar-raai raai maanaam mooy ki nga xamee ne mooy njiit raai mooy njiit ci l'islam fas bu boobu mu ko waxee xam ne ñetti matlab ñetti sous chapitre matlab bu njëkk ba mooy sifaatu raai aw shurutuhu njiit ci l'islam njiit ci l'islam yan melukaan la war a am wala yan charte moom moo war a dajee ci moom boobu mooy matlab bu njëkk ci fas bu njëkk matlabu thani mooy xuququ raai ala raiya raai boobu njiit loolu yan droit la am ci ñi mu jiite ci l'islam jiital l'islam yan droit la am yoo xam ne dañ ko ko war a jox àqam la ñetteelu chapitre ba ngeen jëgal ma damaa ñëw matlab bu njëkk bi mooy premier sous chapitre bi mooy définition la maanaam raai o njiit loolu moom laa définir njiit raai dañ ko définir ci loi définir ko ci istilaax comme ni ngeen ko xamee ma doog a ñëw nag ci ñaareelu chapitre bi muy melokaani raai njiit ay melokaani ñetteelu chapitre ba nag doog a ñëw di ay droit ma pare ci chapitre bu njëkk bi ñu ñëw ci chapitre ñaareel bi muy al faslu thani mooy al raiya
وتحته ثلاثه مطالب راي بوب امنا نيت ماميتو نيت نيت شابيتو ولا بوب نيت سو شابيتو واو المطلب الاول بو نيت با مام تعريف الراي راي بوب راي موي موي كون جيتل مام لا ديفينير فوف لغه الاصطلاح لا موي راي ولا كان موي راي راي موي موي جوبول كي ني جيتل من البوبولاسيون مي دغيا citoyen ak ñu mel non ñu définir ko momit lughatul mustilah matlabu thani ñaarel matlab bi moy ñaarel sous chapitre bi huququr ra'i 'ala ra'i moy mana ñañu jité ñomit yaa ak lañu am yo xamne ke leen jité mo leen ko wara jox ak bo xon nañ ki jité da ay akam yuñ ko wara jox te ñeko koy jox moy ñamu jité waye ñañu jité ñomit am nañ ay ak yo xamne ke leen jité mo leen ko wara jox waaw seen ak yoyu ñom ñañu jité mo moy bu matlabu talibi ci fasl talibi matlabu talis ñettelu su chapitre bi ci chapitre bu ñaare bi moy qawa'idu yanbaghi lirra'i mura'atuha fi ta'amulihi ma'a ar-ra'i fam ay règle yo xamne ki jité waxtu ba muy jëm la tek ñamu jité rek yoyu da ko wara sammat ki jité suy jëm la tek ñamu jité na sammat rek yoyu non la paré ci ñaarël chapitre faslu tani mo toxalu dem ci faslu thalis to moy bu mujj wallahi chapitre 3ème chapitre to moy bu mujj bi bu mujj ما قد عنوان أهل الذمة والمستأمنين أهل الذمة والمستأمنين معنى أهل الذمة نيون كولور نيون كولور والمستأمنين يعني تك صوت لي نيو تك صوت لي صوري واتو واو اك ني نيو ماي كولور موميت نيت شابيتر لا كوم ني ني كو واخ بو نك با المطلب الاول هو تعريف اهل الذمة والمستأمنين xamle wala definir ñan ñoy tawu dimma ak ñan ñoy mustaqmanun ñaarelu chapitre ba su chapitre ba wajibatu ahlul dawla dimma wal mustaqmanin ahlul dimma yoy lan moy seen warga lan moy seen warga ci biir société islamique bo mu ñu ahlul dimma matlabu thalith moy huquq ahlul dimma wal mustaqmanin ala dimma yoy ñoom dañu am droit yo xamne l'islam mo leen ko jox ci biir société bi ñu nekk droit yoy moy yam da ci mujj moy al khatima moy conclusion yi dal gannaaw mu khatima dal li moy mum la waxtaan mi wala la ko ñu ñaan yalla ko wal ci tawfiq yo bala ko man mu ko tawal ci jëri muqaddima bi nak li ñuy ubbe moy suñu waxtaan wi dal mën nañu wax na dal base fondement ñi tegg ci lenn ci ay ay alquran ak lenn ci hadith yu ñu yo xamne mën nañu wax ni moy fondement wu suñu waxtaan ay yoy mu nga ci jang ay bobu nga xam mo ñu ci sopp nisa 58 ba 59 wala ñaari ay yoy ñu ci sopp nisa 58 ba 59 ko fi yalla da fay wax na inna allaha ya'muru an tu'addu amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil 'adl inna allaha ni'ma ya'lamu bi inna allaha kana samian basira ya ayyuhalladhina amanu atti'u allaha wa atti'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu taqdeera ay bi danaka mom dong mun nañ wax na sax doyna nek fondement ci sun waxtan bi tay yalla day wax ne yeen boy gëm yalla mana yalla mu ngi len di sant ngeen joxe seeni amanat kolore ay seeni kolore amana bu ko wax moy lepp lo xamne denkane la bu ñu tek ci sa wor sa war ko jox borom bokk na ci
li gëna rañé ko ci amana nak moy responsabilité bo xam nañ la ko jox kenn ku nek dënga am nga responsabilité bo xam né yalla mo la ko jox door ko jox ko tambalé ko ci njit la gëna koy ci bir société mo ko jité réew mo la jité julit la mu jité ak amana la amana dékkana responsabilité bo xamné yalla néna nako jox ñe nek ci ronam ñepp ba ci ka gëna soufé ñu mën ko tuddé borom kër ki gëna ko wé ba ci ki gëna soufé borom kër ci bir kër borom ñëw ci bir jëwot ñom ñepp kenn ku nek li nga yoré responsabilité yalla néna nañ ko jox seen borom nelo vraiment suñu waxtaan wi nañ ci wax ne gis nañ ci suñu bopp ci ay bo waye yalla sax taxawul fofu daf ca tek ne wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl su ngeen di acte digante nit ñi acte len ci man képp ku yore responsabilité fexel gis ci sa bopp soy acte ña nga jité acte len ci man ni man ni keneen inna allaha kana samian basira ngeen xamne yalla ni degg ngeen di wax ni gis ngeen di jox wala bok inna allaha ni'ma ya'idukum bi yalla dal lu bax la len di digal lu bax la len di sant te mom ngi gis mu ngi degg mu tek ci lan mu del ne ya ayyuhallazina amanu yeen ñi gëm yalla atti'u allaha top len yalla koku ñun ñepp ngi ci bir wa atti'u ar-rasula top len yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñepp ngi ci biir wa ulil amri minkum ak seeni njit top leen seeni njit top leen seeni kilifa ca lañ leen di sant te muy lu neex yalla top leen leen ci wa ulil amri minkum ulil amri borom xam xam yi ñu ngeen ko xamé dañu wuté ñi ne moy ñi nga xamé ne ñoo ñu jité ci suñu wétu aduna suñu njit ci suñu wétu aduna moo xam umara wi la wala roisa wi wala xukkaam yi sibaan nee nañ ñooñu am nañ borom xam-xam ñu wax loolu am ñeneen ulul amri mooy ñu ne mooy borom xam-xam yi waaye mun nañu wax ne ulul amri daal laa mën a ñaar yooyu yëpp ñi ñuy jiite ci suñu wetu aduna ak ñi nga xamee dañoo suñuy borom xam-xam ñoom ñëpp ñu ngi ci ulul amri yàlla nee na nañ leen topp suñu santee lu baax suñu santé lu neex wa ulu amri min ci mu tek ci dafa intanazatu fi shay'in fa rubu ila allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wa yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsan ta'wila su ngeen wuté ci mbir nak delo len ko ci yalla alquran delo len ko ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono muy muy bi fi joge ko mo ne ko delo ci sunna in ko tuttu min ana billahi wal yawmil akhir su fekke gem ngeen yalla gem bis be dal ga xeyu ko ahsan ta'wila mané kon ay bu mel ni mo ne jox ne ci sa la bas la fondement la ci suñu bokk ak tey ndax da ngeen gis ne ay bi yi mu indi dal moy lu aju ci digeenté ko jité ak ñamu jité ñu delluwaat ci beneen aaya boo xam ne ñëw na ci suratul maida aaya ñaareel yàlla wax na wa taawanu ala albirri wa taqwa wa la taawanu ala alithmi wal udwan wa taqullaha inna allaha shadidul iqaab dimbalante leen ci lépp luy baax ak ragal yàlla waaye bu leen dimbalante ci lépp lu xam ne bàkkaar la ak jalgati na ngeen ragal yàlla yàlla mu tar mugal dimbalante donc ñi jiite dañuy dimbalante ñeñ ñu jiite jàppalante fexe amal li nga xamee ne mooy lu neex yàlla mu ne dimbalante leen ci bu baax ak ragal yàlla waaye bu leen dimbalante ci bàkkaar kon aduna dimbalante moo koy doxal moo tax ci biir waxtaan bi ci plan plan waxtaan bi rek dégg ngeen ci dimbalante boobu parce que yëg nañ ci plan waxtaan wi ne ñi jiite dañoo am àq yoo xam ne dañ leen ko war a jox ñeñ jiite ñoo leen ko war a wax jox dégg waaye ñeñ jiite am nañ àq kon
kenn ku nekk bu joxee sa bu jotee sa ak wala bu ñu bu defee la ko war rek loolu mooy li lant bi nga xamante ne laay bi ñu dellu ci beneen xadis boo xam ne moom itam mun nañu wax ne base la ci suñu waxtaan wowa xadisu Abdoulaye ibn Omar radiallahu anhu yaqul samitu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. الإمام راعي ومسؤول عن رعيته والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيته والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته. قال وحسبت عن قد قال والرجل راع في مال أبيه ومسؤول عن رعيته وكلكم راع ومسؤول عن رعيته. متفق عليه. وفي لفظ لمسلم على كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالأمير الذي على الناس راع هو مسؤول عن رعيته والرجل راع على أهل بيته هو مسؤول عن رعيته والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنه والعبد راع على مال سيده هو مسؤول عنه. ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. بنان حديث فقط nañ jël rek comme dafa am ay riwaaya ci xadis bi ñu jël riwaaya bi nga xam ne mooy riwaayatu lafdu muslim gis nañ ne nañu waxoon naa moo gën a chaamil moo gën a yaatu waaw. Xadis bi Abdoulaye ibn Omar nee na dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ala kullukum ra'in. Maa ngi leen di xamal ne ñeepp sàmm ngeen sàmm mooy njiit responsable waaw wa kullukum mas'ulun an ra'iyati te kenn ku nekk danañ ko laaj ra'iyam ra'iya la muy sàmm ña mu jiite nu mu leen doon géré danañ ko ko laaj mu teg ci ne al amir alladi ala nnasi ra'in. Amir bi jiite nit ñi amir bi jiite nit ñi foofu ci xadis bi bu ñu waxee ak amir ci xadis bi mooy ki gën a yore place bu gën a kowe ci société islamique ñu di ko tuddee amir yóbbaale na bu ci société islamique yóbbaale na président ñëpp a ngi ci biir moo tax mu tuddee ko sax al imam ci riwaaya Bukhari bi al imam la wax al imam raaxi wa masrulun an rabiyati fii mu ne riwaaya bi muslim mu ne al amir. Damay faral di wax ne fii ci Sénégal bu ñu ne imam rek ci xadis yu bëri ñu ngay koy gaaw a jàppee imam bu jàppe di te fekk xadis yu bëree texte yu bëri buñ ko tuddee imam jiitu réew ma leen ci jublu jiitu jullit ñi te jiite jullit yi ci seen wetu at di leen sàmmaaleel seen mbiru diina kooku moom lañ jublu ci imam loolu bay ci xel al imamu raain bi jubluwu ci imam jàkka ci kese rek nga xamee ne julli juróom rek la jiite nit ñi dee jiite ñu nit ñi yëpp ci seen mbiru diina ak seen mbiru at kooku lañ ci jublu. Moo tax riwaaya muslim yi wax ne amir jëfandiko baat amir fële mu ne imam fi mu ne amir. Moo tax boo demee beneen xadis xadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne am na juróom-ñaar ñoo xam ne yàlla dina leen keral bis ba nga xamee ca keral arachon ba bis ba nga xamee ne moom doomu mooy am kere yàlla ci yàlla boole juróom-ñaar ñooñu kan la njëkk a tudd al imam al aadil boobu ko firee imam jàkka rek al imam al aadil ko firee imam jàkka mooy buuru jullit buuru jullit imam al aadil buuru jullit ka jiite jullit ñaam ci ko moo xam nag amir nga ko tuddee wala amir imam nga ko tuddee wala rais nga ko tuddee wala xaakim nga ko tuddee yëpp benn mbir bi la rek tudd ñoo wute rek ñoo benn bi benn ñoo bokk lañuy tekk. Kon al imam al aadil foofu ka jiite ka gën a kooku ca ñi ca ñu jiite société islamique kooku lañ ci jublu waaye xel fii itam al imam bii aussi kooku lañ ci jublu ba léegi ki jiite nit ñi xelif leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku ak sàmm la waaw sàmm la woo ko mas'ulun an ra'iyatihi te bis bee dinañ ko auditer laaj ko
jaawam boobu nu ko doxalee. Raa yàlla def na sax suñu waxtaan si tey bii raa lañ wax raa yi war raa yi xadis bi raa yi war raa yi la jëfandikoo xadis bi raa yi la jëfandikoo ak raa yi ñu ne tam suñu waxtaan bi suñu tem bi raa yi lañ wax ak raa yi waaw yaakaar naa ne niñ ko traduire traduction bu tegu ci l'islam fal amir alladhi ala nnaasi raain wa huwa mas'uulun an raiyatihi kooku kon mooy ma gën a tooyee mu wàcc sa nag mu ne ma rajulu raain ala ahli bayti wa huwa mas'uulun an raiyatihi nee na borom kër bi sax ci biir këram ci njobootam nee na moom it sàmm la responsable la te moom mooy responsable pour lu loola muy sàmm bis penc dañ ko ko laaj nee na même jigéen wal maratu raiyatun ala bayti baaliha wa waladihi wa huwa mas'uulatun an nee na même soxna si jigéen ji ab sàmm la ko ab responsable la ci biir këram ak njobootam te bis penc moom it danañ ko laaj mu doon sàmm moom ko sàmmee ko xanaa jeex na mu ne dee rek jeexagul wala abdulaahi ala maali sayidihi wa masulmaan rek jàmm gi sama jàmm borom jàmm bi ca jëppat ba yaam di am borom jàmm bi nee na jaamam boobu sax moom it responsable la ci alalu sangam bi ndax mu ngi koy géré na mu ko war a géré ndax mu ngi koy sàmm na mu ko war a sàmm te bis bee ci dana jaam jaam boobu nan la doon sàmmee alalu sangam bi léegi comme jaam amatul wala bareetul boobu place jaam mun nañ foofu jëfandikoo mindaa mindaa yéen a saa sax mu ngi tënk conclure conclure xaj na ko mu ngi conclure gàttal ko ne daal allah fa kullukum raain wa kullukum mas'uulun 'an ra'iyatihi bu jeex ci gàttal daal yéen ñeneen kenn mu nekk ab sàmm te danañ nga laaj da ngay sàmm la nga doon sàmm parce que bu jeex dal suñu waxtaan bi tey defe naa ne frank laa ne ci xadis bi ñu dem ci ñetteelu xadis bi nga xam ne moom it maanaam base la ci suñu waxtaan bi mooy xadisu al ibar ibn saria ibar ibn saria radiallahu anhu qala salla bina rasulullahi salallahu alayhi wa sallam data yawmin thumma aqbala alayna biwajhihi fa waadana mawidatan baligatan tarafat minha alcuyun wa wajilat minha alqulub fa qala rajulun ya rasulallahi kaanna hadihi mawidatu muwaddiin فأوصنا يا رسول الله فأوصنا قال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن كان عبدا حبشيا فإنه لم يعش منكم يرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. شنو نيتيرو حديث ولا نيتيرو تكس بي واو نيتيرو بي موي حديث عبار ابن ساري نانا يونت بي صاصو دا موسى جيتال بن بيس بام باري مول وات جاكارلو نيون اك كاركارام كوم نمو دون باخو mu daal di ñu waar waarate woo xam ne waarate wu xóot la bu am jeexal ñu bëri jooy nañ xol yu bëri daal di ci tiim xam benn waaye bu ne yonent bi yow mi yàlla yónni ah yow de sa waarate wi day ne doo waarate ak di tàkku toog buy waaj a dem te balaa ngay dem nag dégg ñu seetloo ñu dégg bàyyi ko ñu jàpp ci sa gannaaw yonent bi ne ko waawaaw danaa leen dégg maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla fu ngeen toll taqoo leen ragal yàlla taqoo leen taqoo leen itam dégg ndigal déggal ndigal seen i njiit seen i kilifa nga tëral boobu nga ko bind ba kon dangay bin maa yor bindal boobu benn benn dire ci roon dégg ndigal boobu waaw dégg ndigal ba si maa leen koy dégg ak topp ki nga xamee ne mooy wala ñi nga xamee ne ñooy seen i kilifa dégg seen ndigal te nangu leen a topp woo ma topp ci seen koog fekk leen leen sant lu neex
in kana abdul habashiya mune don tek kan len jite nak ko xal jite len ab jaar la ñu ok joge etiopie mu ci nek sen jitt gën julé dégal len top len am ci jaar la am ci ku ñu la am ku lenen top len top len fe mu ngi len di sant fa innahu mutakkina kep ku fa nam gudd nak yeen dina gis mu teeku bare ci julit waye ngel la ko dagge ma ngi len di denk sama sunna ak sunna sama khulafa ar rashidun ñi nga xamene ñoom fu wootu te jup te ñu gindi len tamassaku biha moy len ja wa addu alayha min nawadi ma ngeen ko nan ka ak seeni dige da na defal wax ne li nit ki lu bëgg nan te ban mo la ci ko ha da ko nan ak bo ñam yeek na soori ñu leen tudde digge lolu yeen ci wax digge neena nañ ko ñu sunna neena nañ ko nan ay neena bu ko nan ak suñu bëgg yi da ko bokk nan ke mu nay am mu dam da ko fexé bu baax nan mu dam waye duggal lañ ko ci bir gemmi ci sunna ci lay wax dugal len ko ci bañi gëna soori ngeen ngarge ko fofu xam nga ki mom luñu ngal digge yi en général na mo dal na ko yom yi tam ko mom yom mo bok neena sunna sene ko jappé ko wa neena nak na ngeen moy nak lepp luñu sos ci diina ci nak ndax lepp luñu sos mom lañu tuddé bida te lepp luñu tuddé bida ci diina ak jàng ja ha dis bigis nañ ko si ne baas la ci suñu waxtaan wi fondement la ci nee na lam ñuy dénk ragal yàlla dégg ndigal topp itam santaane ñi ñu jiite jeex tag moo tax mu ne texte yi ma tudd fi lenn la ñaar yi nekk aya alquran yeneen ñaari nekk hadith muy ñeenti texte ñooy suñu waxtaan tey foofu la fa rek laay waaw gannaaw loolu ñu do ko def nag ci li ñu bind ñu tàmbalee ji fas lu awal mooy chapitre bu def wax naa leen ne fas lu awal bi matlab ba ca jiitu définition la parce que ak mooy raay ak raay njiit ci l'islam njiit ci l'islam ba ak jeewa wax nañu xam raay lan la tekki mooy définition maa ngi lay wax dara maa ngi wax ci dara maa ngi wax may définir loola ci boppam loolu la mën na jiyee santaane méthodologie waaye buñ ci arab en général dañoo baaxoo ci arab lépp lu ñuy définir dafay am ñaari taarif ñaari définition ci arab man ñaare samay bind waxtaan yooyu damay sàmmante définition yi ñaari mustalax taarifu luga bi ak taarifu istilaax mu non définition bi nga xamee ne ci lañu làkk kisal naa ko bind ndax méthodologie bi moo ko laaj waaye bu ma demee bay def waxtaan ne comme fu ni ma toogee ci taabal bi nii taarifu luga bi ma ci sonn ndax day jël suma temps rek loolu tax ma jog fii waaye kii nga xamee ne moo bëgg nag yokk bu mu jotee baax si moom taarif loxo yi ko mën na xool dama ca wax waaye fii moom taxaw bu ma toogee ci taabal jii moom taarifu istilaax yi moo gën a wittee ma ne moo ëppal jeer ñi may waxat moo tax taarifaatu loxo bi doonte nag baat bu ma jël ma fom bu ma jël ci biir waxtaan wi taarif naa ko définir naa ko ñaari ñaari définition yi loxo bi ak istilaax waaye nag loxo yi moom comme ni ma ko waxee du ma ci taxaw ak yéen istilaax yi moom moo ko ñàkk a def kon raax yi moom mooy suñu fas bu njëkk bi premier chapitre raax yi boobu mooy kan kan mooy raax kan mooy raax yi ci l'islam raax yi ci l'islam
mën nañ wax ne mooy kullu man waliya amran bil hifzi wa siyasa, kullu man waliya amran bil hifzi wa siyasa kal malik wal hakim wal wazir wal mudir hatta rabbul musaw. Nee na raayi mooy képp koo xam ne dañ dafa méngoo am mbir, ñu ne ko mbir mi sàmm ko géré ko. Képp ku ñu méngale am mbir ne ko lii laa sàmm ko géré ko ca na mu gënee, kooka amal ne raayi la tudd ci lislam, njiit la ca lañ ko sàmmloo, lañ ko géré loo njiit la ca. Moo xam nag moom tuddu xaakim la malik lañ ko tuddee, moo xam dañ ko tuddee buur, wala ñu tuddee ko xaakim wala ñu tuddee ko rais président, wala ñu tuddee ko wazir muy ministre, wala ñu tuddee ko mudir muy directeur, wala ñu tuddee ko chef de quartier wala borom. Waaw, ñoom ñëpp kenn ku nekk ca lañ la jox ne la géré ko raay nga ca, wala mu nekk njiitu association, wala mu nekk njiitu association, wala ci biir association bi moom mu nekk njiitu benn département mu yore lu ñettu taaw, par exemple lu ñettu taaw commission bi yore taaw ka ko yore boobu raay la foofu. Commission éducation ka ko jiite raay la ci éducation bi. Commission sociale ka ko jiite raay la. D'accord, ñun loolu la d' accord rek la mu ngi noonu. Financement dañuy gis ne kon suñu baat bi suñu terme bi li mu ëmb dafa bari. Mun nañu wax ne lu ñu soxla lépp loo xam ne suñu réalité la ci biir société bi rek mun na ci dem. Mu ngi noonu kon kooku mooy loolu mooy définition bu raay bi nga xam ne moom lañ ko waxtaan njii. Ñun nag dañ koy waxtaanee ci niveau ba gën a kowe. Waaye day bu ñu waxtaanee ci niveau ba gën a kowe yeneen niveau yi yëpp dañ bàyyi xel ni pour gaal waaye maanaam dañuy jël niveau ba gën a kowe nag waxtaane muy raay bi nga xamee ne mooy ki jiite jullit ñi ñëpp, jiite jullit ñi ñëpp. Kon raay boobu tomb bi ñuy njëkk wax ci mbiram gannaaw bi ñuy ñaarelee gannaaw bu ñu xamee mooy tam ñu xamee melokaan ak jullit ñi di leen jiite di leen di jiite yan melokaan la war a wala yan condition moo war a dajee ci moom ba mu jiite ba mu ne war a nekk njiitu jullit ñi. Borom xam-xam yi te indi nañ fa juróom-ñaari tomb juróom-ñaari tomb dañu wax juróom-ñaari melokaan yoo xam ne dañu wax ne ki jiite jullit ñi loolu melokaan yooyu war a dajee ci moom. ba ca jiitu mooy al adaal al adaal ala al mooy mànk moo ci jiitu ci jiite dafa war a nekk ku mànk. Moom ngeen mànk ni mu amee solo ci lislaam ak sax ci pratique mënoon nañ fa taxaw ci mànk boobu wax ci bare bare bare. Moo tax ci xadis bi ñu jiitaloon ci gannaaw al imaamu al al imaamu la adil la wax jiitlu man moom la xadis ba tàmbale àddaala dafa am àddaala day saxal wóor day saxal wóor day may wóor doole gàtta. Moo tax Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah am na fu mu waxee ne yàlla dafay dimbale wóor bu man dimbal dëgg saxal ko nee na doonte nguuru yéefér la yàlla koy jàppal fekkee daa man. Waaye mu ne yàlla day am fekk ngeen day néewal doole day nax saa yàlla nguur boo xam ne man wut doonte buur ba wala nguur ba nguur mu gëm yàlla rek nguur ay jullit lañ waaye suñ man wulee rek yàlla day néewal doole gaawal naax saaya donc loolu moo tax premier melokaan ci melokaan ki war a jiite ci lu mooy def war a maxa daa mànk la war a
ñaarel mo moy al ilmu da fo ra am xam xam dina bien sûr motax ñu ne ñu tek ni al ilmu al muaddi ila al ijtihad fi al nawazil wal ahkam xam xam bo xamne day tax mu mara def ijtihad xam nga ijtihad ba nga xam nga lu mu wul wa ko xel bu fekke xew xew yu bes xew na yo xamne xam ñu jël islam acte mom mu mara jëfandiko lolu ñu def ijtihad gaa ko ci xam tam kon war na am xam xam bi bo xamne day yegg ci niveau ijtihad waaye suñu jamono tay bi mu ñu wax na lolu xeyna jëfé na waaye ñu japp nañ ni même su fekke mom am na xam xam ci l'islam ta xam ko mom amul ci ijtihad ci bir nguuram bu amé commission bo xam wala conseil yo xam ñom seen xam xam yegg na fofu bu amé mu wess lo xam né laj na ijtihad ñu jall na ñu jox leen ko ñu jaar ci gënne ci lañu gis yaakaar na né tay nguuru ju ko bari am nañ ko buñ ko amulé jull ni ci seen bokku am nañ institution yu mel non ko dé am melni arabie saoudite ko dé am luñu tuddé ay ak kibaré wala ma ko dé am na luñu tuddé manfaal al fiqh al islami am na manfaal al fiqh al islami bo xamné academie de la jurisprudence islamique ñaar am na ci bo xamné organisation de la coopération islamique moy madhumatu ta'awun al islami on bo xamné rabita al islami li islam mondial ko mo koy xer ko bi fay ko ko pam de tout gestu kay la yo xamné problème yi gëna jafé fofu lañ koy poser bu ra ko mi mag gëna ci seen xalaat waaw ye ben city islam am na am na seen city yo xamné ko duggé ci internet gis ko donc bu nga masala yi compliqué yi dangereux yi ci niveau boobu lañ koy faral di traité donc maa ngi jël temps bi bu baax nag ci commentaire yi te yaakaar naa ne su ko toppee ni ma départé su ko ko continué dinañ joxe torop ñu jeexal li ñuy kon danaa jéem a tuuti gaawal tuuti ñetteel bu melokaan bi ci melokaan buru julit wala njitu julit moy salamatu hawas aw al hawas min al sam' wal basar wal lisan yashab ma'aha mubasharatu ma yudraku biha manam njitu julit warna am ak mucc ci liñu de al hawas moy les sens les cinq sens juroomi sens yi deggam wala nek ko xamne ak deggam bax na ay nopp ay bëtam day gis la meñam day wax waru ci am jafe jafe waru nekk tëx waru nekk gumba waru nekk lu wala nu ñeenteelu mooy salaamatu aada min naqsin yamnau an istifaai alxarakati wa suraati nuhum buuru jullit wala njiitu jullit yi war na nekk koo xam ne ay cëram day mucc ci manki koo xam ne day tax du mën a yëngatu ni mu war a yëngatu yalla
yalla bokku na ci xaral mo so lu yoni yonenti yi mo so lu yeb yonenti yi mu yoni yeb ay nit ni ñu am xaral lay do bo deme ci mel bon yonenti fotana al fotana ci la bokku al fotana ñew mus yalla bu yoni yonenti ko daf su yoni yonenti ko daf te dañu ñew amna une situation yo xamne ko mu ko waxe ñew ak xel ak xere ko ci yeb djom benel melokan ba ci njit l'islam moy ash-shaja'atu an-najda wa al-mu'addiyatu ila himayati al-bayda wa jihad al-'adu jamba djit l'islam da wara jamba ko ragal ndax jam ko xamne da ya santane li nga xamne moy territoire réew mi manam soumous julit ñi yëpp yow lañ tek responsabilité wu nga aar sa tek ko jalkati waroo nekk ko ak war nekk jàmbaar boo xam ne loola mu laaj bari sàmm sa réew waaw sàmm sa réew mun ko aar waaw fexe ba sa benn noonu sa réew wala sa suuf lu la kalkalee lu la foot kon mooy juróom-benneelu melokaan juróom-ñaareelu melokaan ba mooy war na nekk koo xam ne daa am askan ba nag lañ ci jublu mooy an yakuna min quraysh mu nekk koo xam ne askanam ci Quraysh la bokk kon papa mi ngi tee nañ ci waaye ahlu sunna wal jamaa ñoom li ñu wax mooy nii xam na ñu ne dinañ wax leneen ne fu mu mën a bokk daal fu mu mën a bokk bu fekkee yeneen sàmmee nga ñene mën na nekk ci waaye ahlu sunna wal jamaa li leen wax te dinañ seen dalil bokk na ci seen dalil ya moo di yonente bi salaa sallam bi mu faato Aboubacar ñëw fekk wàllam saan dajaloo ba jaa am ku ñu jaayante pour mu wutu yonente bi salaa sallam di ko wax Saad ibn Rabaa jaayante dégg nga Aboubacar daf leen ne loolu noonu mu nekk yonente bi salaa sallam yéen ñu sax dafa wax ne al a'immatu min quraysh njiit yi ci quraysh lañ war a bokk te boo leen waxee effectivement ñoom dañ caa d' accord ci saasu dellu gannaaw ci lañu wax fekkoon na am na ci ñoom aussi ñu doon wax ñoom ci wàllu sax ñu doon wax naan min na amiru wa minhu amir ñaari amir lay doon ñun wàllu sax am amir jógee ci ñun am beneen amin boo xam ne day jóge koo ci Quraysh mais Aboubacar bi mu indee xadis bi ñi xalaat yooyu yëpp ñoom seen i borom dañ koo teg fële parce que indi na nas indi na texte wala ay matu min Quraysh yonente bi salallahu alayhi wa sallam wax aussi ne qaddimu Quraysh wala taqaddamuha qaddimu quraysh wala taqaddamuha jiital leen quraysh waaye bu leen ko jiitu texte yooyu moo tax ñii nga xamee ne ñoo wax ne jiital l'islam jiite xeetu l'islam daa war a bokk ci quraysh loolu leen la ci seen a directeur li am solo daal borom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa muy ñeenti ngir yi ngir imam malik abu xanifa imam shafii imam ahmad ci loolu lañ dàq juróom-ñaari melokaan yooyu kon mooy melokaan yi nga xamee ne moo war a daje ci koo xam ne da ngay jiite xeetu l'islam waaw kon bu ñaareel bi rek moom lañ juróom-ñaareel bi rek damay ko jóge moo am ko ci wutee li ci des yëpp kenn waxu ci leen ñëpp dara
ñu ñëw ci ñettelu chapitre bi nak ci ñettelu sous chapitre bi ci chapitre bu def manam al matlab al thalith min al fasl al thalith fofu ñu koy traité hukuk al ra'i al ra'i ki jitt jitt lool nak yam aqla am yam droit la am yo xamne ñun ñi nga xamé né ñu la jité ñoko jeetu wal i'tiqadu ilayati wa anna allah qad ja'alahu imaman lil muslimin moy war nañ ko nangul ak njita nangul ko ko ne yalla moko def sampu suñu jeet waral ndax tay yunus bi sallallahu alayhi wasallam neena man kharaja min at-ta'a وفارق الجماعة فمات ميتة جاهلية كو خامني غير دو توك داخال كو مولوم جوليت ني دا ديجا لولا نانا ديغا نينو جاهلية يا ديينو جيرد كو كوي بروميير اق بيغا خامي ني جيت مو جيت الاسلام ñaarel moy taatuhum fil ma'ruf zahiran wa batinan bi top let lepp lo xamne lu bax la ñu sant nangul ci top lepp lu bax a ko mo santana nañ ko top let wa jam nañ ko fi ya yalla dina amna khati allah wa khati rasula wa ul amri minkum yunus bi sallallahu alayhi wa sallam wa ahna as-sahu ta'a haqqun 'ala al-mar'i al-muslim fi ma ahabba wa kariha ma lam yumar bi ma'siyah fa in umira bi ma'siyah fala sam'a 'alayhi wa la ta'a nena degg ndigal ak top ndigal wala du wala bo xamne dafa war sama tawu ni ci jitu aji jitu jila mu war gi nga xamene moy julit bi nga xamene mo ni suufu ci la mu la ko neex ak la ko nakati nak fe santun to ak moy yalla waye neena suñ ko sante moy yalla nak fogo won ko top war ko deg ni inna ma ba'du bi ma'ruf da ben hadith yo top mo boy mana top na ko top ci lu neex yalla wa ma tax yaron nabi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ci benen hadith neena اسمعوا واطيعوا وإن استعمل عليكم عبد حبشي كأن رأسه زبيبة رواية بن جعفر شي بوكو حديث بي نيو نكو يونت بي نانا ناي توك ديغالو ني نيو جيتا دوت كانيو جيتا مو دوت دا فا نيك اب جامو جوتي اب ايتيوبي توك ديغالو تا ديغالو اسمعوا واطع للامير الاعظم وان ضرب ظهرك واخذ مالك دغال سن دغال ديغال دغال ديغال امير بو غنا ماك بي بو ماك بي نانا نجيتو ماك لي نانا دنجو دغال داغي كو نانكو دغال تا نانكو توك دونتا دا دور سا غنا دا جيل اي كرواس كو دور سي سا غنا نانغو سا علي بو تي بو لا سانتي با terel kon te manana lotte togn la lotte dab lay togn daraba darab wa akhadha mal jenay kawas le jaw ci dos na na jen saal dekkal ñettal ba ak yi nga xamene njit moko mom way am maslahu lahu aw lahu وتقييم الحق باللطف لا يمين جيب جيت الاسلام نيو جيت امنا تي نيوم اكل ديكو لا يمين خلو دوي خلو دوي تا كان مونو خام لب با بكاني دا فا نيك لو خامني لب لب داي داي جاني نيت واتي لوكو يو لولو ما تخ الاسلام كرهل dal fu ñu tudde lay ci li dañ ko war di lay bi lay bi ñu lay way nak lu lutfin la wax anam bu ñeewal tu nak
la tegi waaw lay bi njib kel ko dañ koy lay bi way ci am go xamne lay am la tegi weye lu ci am yaq xer lu ci am siwa lu ci am denoncer lu ci am dañ koy lay bi ci anam bo mu gëna nekké sekka ci anam bo mu amé gëna amé tegi do yé ci min bare mbolo mi nek saram ngay xuba nan da ngay lay bi njit la ci min bare ci xuba bi wala ci radio wala ci télé ba ne fo mo koy lay bi dédé té sa bo lo islam ci bo koy lay ko bien sétal yoon yi nga xamé né so ci jaaré lay bi dina yegg ci mom doko denoncer do yak daram doko sabote doko ñaké tek mo ko ñettal mo ko ñettal ba ñettalu ah bi nga xamé né suñu jidi ñun julliti ñoko mom ñun ñoleen ko wara jox bok na ci moy ta'liful qulubi ala ta'atihi ta'liful qulubi ala ta'atihi fexet na jale xolu julliti ñi xolu société bi xolu bi xet bi ñepp na ko womatu top ci ay ngeelam ak santane feewu ñu sattu mu neex la lool suñu wara dal dajale xol yi ñu tapew womatu deggal digal suñu ñeen fer ñu ñuy sant lu xol lu neex yi teral na bok moy kul hadi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani kok moy ñentelu top juromeru ak bi nga xamné am nañ ko ci ñom am nañ ko ci ñun société bi ñom jiti am nañ ko moy adam khuruji ala wulati ñaka gërna ak top bokku ci bor bar mana moy tu gërna ak top khuruj moy gërna ak top rebelle ci ñom ci jité moy tu lool moy tu lool ndaxte jang na ci legi hadith bi nga xamé mom lay rabbi sallallahu alayhi wasallam man khala yada min ta'atin laqi allah yawm al-qiyamati la hujjata lahu man mata wa laysa fi umrihi bay'atu mata mitatan jahiliyya yunus nabi sallallahu alayhi wasallam neena kep ko am da nga rocci sa loxo ci top sa digal kep ko neena bis boy dajé yalla neena lo am lay bo fa lay te neena ku dé to so loss ak jaayante nek ko fa am ko gennu top rek neena su ko ba dé ga dé ñu jaay ci hadis bu ñaan ci mo ko may do so kon yo melu ak bi ñu am ci ñu moy ñak ga gennu top yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lolu hadisi bari juroom bennel ba ak yi nga xamne ñoom am nañ ko ci ñoom as-salatu khalfahum wal jihad ma'ahum suñu jidi ñu jité ñoom julit ni bok na ci ak bi ñu am moy jid li ñuy julli ci gannaaw bu len fatte ni jid ci l'islam tam mo jité ci ak nabi mais buñ démé ci jakk do wala ci juma jé itam su amulé ngant mo wara jité su jité nak fepp ko jullit té jégué fa ci gannaaw ko sax ko wara jité ala da koy nangul ak jité jullit ci gannaaw ni comme yunus sallallahu alayhi wasallam ak abou bakr ak nga xamné ñoy ma
ñoo jité won julit ñi ñoo jité won xéru mère ñoo doon imam ci jàng ci aussi imam juróom ñaareel ba ci àq yi nga xamee ne war nañ leen ko jox mooy adamu zakati wa sadaqati lahu suñuy asaka aussi ñoom lañ ko war a jox ñu séddale ko ci ñi nga xamee ne ñooy muy ñàkk yi wala ci place yi nga xamee ne société bi soxla na fa soxla na ko fa moo xam dañ koy delloo ci jullit ñi individuellement wala dañ ci dañ koy def ci ay intérêt général yoo xam ne amal na njëriñ jullit moo xam nañ ci tabax ay hôpitaux wala dañ ci tabax ay jàkka wala dañ ci defar ay yoon wala yu mel noonu. Yàlla moo wax yonente bi soo sax ne ko xud min amwalihim sadaqa jëlal ci seen alal sarax muy asaka. Juróom-ñetteelu tomb ba àq boobu juróom-ñetteelu àq bi nga xamee ne njiit ci lislam moo ko moo ko moom ña mu jiite war ko ko jox mooy adamu xishi l ahimati min tanaai l kalif ñu bañteena maanaam wan na bokk la li ne ci ñun xish xish mooy tabale wala triche mu moytu di leen triche mooy di wax loo xam ne gëmuñ ko di tagg njiit li fekk tagg boo xam ne yow mi koy wax sax gëmoo ko ak sax intérêt rek moo tax loolu aussi nañ ko moytu ak julit boobu rek yaa yoon na dina am taqullaha wa kunu maa assadiqin la yàlla wax yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla na ngeen ragal yàlla tax na ngeen ànd na ngeen bokk ci wuy dëggu yëpp moytu di tagg suñuy njiit tagg yoo xam ne gëmuñ ko. Juróom-ñeenteelu mooy ad-du'aa lahu nañ leen nañ koy ñaanal wala nañ leen di ñaanal suñuy njiit ñun ñi ñu jiite nañ leen di ñaanal yàlla teg leen ci yoon yàlla musal leen ci cheytaan nañ leen di ñaanal yàlla jox leen ay conseillers yu baax yoo xam ne lu baax lañ leen di conseiller nañ leen di ñaanal yàlla musal leen ci ay conseillers yoo xam ne dañ leen di wàccloo yoon bi ñu war a ñaan loolu aussi seen àpp la ñu leen ñaan waaw kooku ñoo ko àpp la sañ la wala boog yéen leen boo xam ne ñoom ñoo ko ngeen ñaan ñu mu amee solo waaw yàlla ko sol daal wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qareebun ujibu daawata daa ida daaani fa yastajibuu lii wala yu'minu bi wa aaya ba jeex yonente bi salaa sallam nee na daawatul mardi al muslim li axii bi dohri al gaybi mustajaaba nee na jullit buy ñaanal mbokkam jullitam ci foo xam ne nekku fa ñaan boobu yàlla da koy nam mu ne inda raasihi malakun muwakkal kullama daa li axii bi xeyrin qaala al malaku al muwakkal bihi amin walaka bi misli nee na kenn ku nekk yàlla dalaa boole benn malaaka moo xam ne ñu ci sawel saa yoo ñaanalee sa mbokkum jullit te sa mbokkum jullit moomu nekk ba nga ñaanal ko lu baax malaaka ma dañ ne amin yàlla yàlla nangu ñaan di waaye yéwitam nga am loolu yàlla nangu ñaan di waaye yéwitam yàlla ko yàlla wax kon ñaanal suñ mbokkum jullit loolu sunna la boo xam ne yonent mooy ko sant ci xadis wér bokk ci ñaar yoo xam ne yàlla la ko nam te suñ bopp jullit moo ma ñuy ñaanal kenn gëm cee yee ña ñu jiite ndax suñu tegoo ci yoon suñu njëriñ la suñu intérêt suñu wàccee yoon la suñu gloor moo tax Fuday al Fuday ñoo yor dégg nga ak imam ahmad ak ñeneen ci salaf saali dañ daan wax ne law aalamu anna li daawatan mustajabatan la jacaluha li sultaan su ma amoon benn ñaan boo xam ne wér na ma ne su ma ko ñaanee yàlla da koy nangu 100% ñaan boobu du ma ko ñaanal suma bopp du ma ko ñaanal suma doom du ma ko ñaanal kenn buur laa koy ñaanal li sultaan buur waaw parce que boo ñaanalee buur lu baax mun na wax ne mun nga wax ne ñaanal nga sa bopp mais ñaanal nga aussi xeet bi lépp fukkeel ba ci àq yi nga xamee ne njiitu lislam am na ko mooy taabiru makaanati yim wa qadri place bi leen yàlla jox place yi leen yàlla teg ñoom ñi ñu jiite seen place yooyu dañ leen ko màggalal bañ ko
ko sofartal ci bir xéer yi bañ dem xéer xéewlo ci bir xéer yi mantal seen palaas ni leen yàlla te waaw ndax yonente bi soo sam nee na inna min ijlalillahi ikraama bisheybati lmuslim wa xaamili alquran gayri alghaali fihi waljaamia wa ikraama bisultaani lmuqsir ikraam ne sultaan al muslim yonent bi nee na bokk na ci màggal yàlla màggal yàlla teral borom média boo xam ne ci nit la mag teral mag normal mag loolu bokk na ci màggal yàlla fu gisee mag borom média teral ko normal waaw su ngeen bokkee ci kaar bi nga toog gis borom bédia bu taxaw nga wàcc yow ndaw wàcc taxaw jox ko fi nga togal mu toog moom borom bédia loolu sunna la de ci sunna yi la bokk de borom bédia boo ko gisee mu yenn loo xam ne dafa diis ci moom yow nga nekk ndaw am doole dimbale ko nga aw ko jëlal ko la meer waaw normal borom bejaw loolu ci suñu diine ji la bokk sunna yonent bi soo xam la bokk donc sunna yi foo ñu comprendre ko ci anam ko gën a yaar fonk mag waaw bañ ko nekkee teg yi normal jox ko place ah maa ngi koy wax sànq ñu ngi jàpp maa ngi kafak lenn ci jër bi mu ne leen waaw ñu aas ne ana ana suñu bii suñu bàyyi war a toog jàpp ñu mun ngeen di jonkat di jàpp troisième aas la ngeen fii ay xale bi seen ngeen mais ñun troisième ni ñu jonkat jàpp tegal leen ñu fii ay man ñu ngi jàpp ñu jàpp deuxièmement dañu am jafe-jafe mais gis ma fi benn pan da mel ni mu am fi borom bi jaaw te borom bi jaaw yaa ngi fi maa ngi nii keneen a ngi nii keneen a nga ne sóoraale leen ñu ci programme bi mun naa ko xale yi am na xale bi mu ko doon wax donc seen seminaire ak seen daj yi loolu dañ koy sóoraale mag ñi da ngeen leen di sóoraale dañ leen di sóoraale li leen arrangé yéen arrangé wu mag ñi arrangé wu mag ñi dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ñu fonk mag ñi ci sunna la bokk de sunna la loolu damay wax loo xam ne moo arrangé man dañ tànk mag dëgg la arrangé na ma mais comme dañu wax ne ñun sunna yi lan bi ci la ñuy tënku mais loolu sunna baa ngi noonu dañ ci tënku kon yonente bi sa sam nee na bokk na ci màggal yàlla kon màggal borom bejaw ak koo xam ne borom alquran la koo xam ne ëppalu ci alquran de manqué wul ci alquran de mooy nit ku nit ku doomu baña nekk ku teengal baña nekk ku teengal baña nekk it ku sàggat nit ku doomu wasaf yeen ñu wasaf yeen ci guddoo suñu diine ji loolu diine yi diggu doom la wa dalika jaalnaku ummatan wasatan la yàlla wax maa leen def ngeen di xeer bu diggu doom sunna yonente bi saa sam ëllu sunna yi ñoo gën a diggu doom aussi ci ñeneen ñu lu ñoom ci jullit ñi kon ñun dañoo xoole ñaari diggu doom diggu doom ak lislaam bi ak diggu doom ëllu sunna waaw kon loolu moom dañ ko war a sàmm ba ñu ëppal ba ñu xaabaabal yonente bi xaabaabal woon yéen ñëpp dégg ngeen xisaab ñetti ndaw ñu demoon di kër yonente bi saa sam di inspecté ba xam yonente bi ni muy jàmmoo yàlla bañ fa joxee ko laaj soxla yonente bi ñu wax la yonente bi li muy def li muy def ci guddi bi ñu xem tuuti waaw comme mënuñu xem yonente bi ñu ne waaw yonente bi loolu mën nañu mën nañ ko justifier ndax moom yàlla dafa jégal ay bakkaar ñu jégal bu ñu mujj moom jaamu yàlla ko dul bu ko defee moom moo ko sañ waaye ñun sañu gis nga seetaan ni ngeen ko dugg kenn ka ne man fas naa yéen a dootuma lekk ba cëkk damay dafe toog koor keneen ne man fas naa yéen a dootuma lela guddi damay fa naa nee jaamu yàlla keneen ki ne man du ma takk jabar ndax daf may baare daf may baare daf may tee jaamu yàlla
waaw yaa ñu saasam bopp déggee lu wax waaw ñu xam ne li ma dégg yéen a ko waxaat ñu ne ko waaw ñoo ko wax ne mu ne ah waa leen gën a ragalee la ko damay nelaw di julli damay nelaw di julli damay woor di dal damay takk soxna damay takk soxna damay takk soxna mu teg ca ne man la rëba am sunnati lii mooy sama sunna ku bëggul sama sunna nag jote boobu man dal li ma bëggoo xam mooy diggu doomu nañ ci bàyyi xel mooy di ëppal mu teg janam nag mu ne wa ikraamati sultaani lmaqsid boobu nag bii nag mooy chaahid bi moo tax yooyu xadis bokk na ci màggal yàlla nee na teral borom nguur man teral borom nguur borom pouvoir borom nguur borom pouvoir sultaan mooy pouvoir mën na nekk borom pouvoir ba gën a koowee waaye pouvoir yi ci yi ci suuf bi tam ku ci am pouvoir rek foo ko gis nga teral beti directeur bi beti directeur bi beti chef de quartier bi ah beti chef de quartier formal ko waaw rawatina ñun ñii tuddee ne ñun ay woote gar la ñu loolu dafa am impact ci suñu liggéey boo ñàkkee fekk yi ñàkk nga ko am na laam da nga koy ñàkk complètement loolu la bëgg a déglu day wax ne bu fekkee lii mooy seen diine day boobu diine moom doy la mais boo ko wanee am na yenn jikko yi koo ko won mu xam ne ah ñii dekkal li ma doon dégg ci ñoom naan nangam nangam dañoo contre mag yi dañoo def lii ñii dekk seen macha allah jikko yi rafet yi la ñu yore ak jiw yi day ko gis moom doomu jiw yii dee tey ni ma ko gisee macha allah dafa soppeeku ba mu duggee ci yëfee léegi daal macha allah ni muy respecté mag ñi ni muy formal ni mu amee teg yi nag yooyu daal macha allah kii daal lu mu dugg moom am na solo ah loolu dafa am solo te du ñu sa mais sa diine moo la ko sant sunna moo la ko sant sunna la ko sant bu fekkee sunna nga gay sunna bi bu ko utal xaar bu ko utal fu muy jëm ak fooy génn sunna li sunna sunna rek la côté yéen sunna sunna seet la dafa sunna sax daa nga def te sunna moo la wax ne fonkal mag ñi ormaanal mag ñi ormaanal borom nguur borom pouvoir borom nguur borom pouvoir foo ko fekk nee na na nga ko ormaal surtout mooy mu mandu surtout mooy mu mandu même bu mandu wu leen ormaal ko bu mandu wu sax ormaal ko ndax soo ko ormaalee dañ leen mën na cee yàqu te soo ko ormaal lool mën na ci am boo xam ne bu yem ci yow bu yem ci yow de day yóbbuwaale sa liggéey day dem ci sa liggéey bi liggéey bi nga bëgg a def xaw ma dégg ngeen wala def donc fukkeel bi kon fukkeelu àq bi bi njiit am mooy nañ ko formal fukkeel ba benn mooy iaanatu maal xayr lépp lu baax loo xam ne ñoom ñu ngi koy def ñu ngi koy santaane ñu dimbale leen ci jàppale leen ci lépp lu baax lu baax loo xam ne boo santaane na ko lu baax la sa diine santaane na ko yonente bi santaane ko sunna santaane na ko lu baax la demal participer demal participer wa taawanu ala albirri wa taqwa du léegi lañ ko fi jàng wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alismi wal udwan chef de quartier bi tey su mu wootee wat set set ak ci quartier bi di ngeen nekk ay jeune ni sunnit ndax da ngay toog fa le naan man sunnit la sunnit yi affaire boobu daal engagé wuñu waaye daal da ngay waar déedéet set set la ndax sa diine santaane ko ndax sunna santaane ko mais demal set la te yàlla tax en tant que sunnit te dina am beneen impact
sa liguey fa benen impact mu def Allahu akbar am impact mu def ci sen liguey ci code bi ci quartier waaw kon ñu bay xel ko kon bokk sen aqal ñu dimbalé len ci lepp lu baax lu ñuy def wa ta'awanu 'alal birri yalla ko fukel ba ak ñaar fukel ba ñaar ci li nga xamé sen ak la ñu suñu jël moy adabbu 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 an ardihi bil qawl wal fi'l adabbu yani ittifaq adab na adab anhu yani dafa'a adab moy mor nañu a abdar baña nangu baña fekke fuñu yaqé deru suñu njir fuñu fekke ko yaq deru ñu arrêté ko wala ñun ñu wax lu baax lañ xam ci mu waaw ndax lool yeenatu bi sax ko wax na man radda an 'ird akhi muslim kana haqqan 'ala Allah 'azza wa jalla an yarudda 'anhu nar jahannam yawm al-qiyamah kep ko aar sa deru bokku mu julit fekk fuñ koy tilimalé diko saltalé salté yow nga aar ko fexé dello ko arrêté ko néna yalla ci bopom war lu na né bis bénj dina la dello dana la aar ci safara wu jahannam bis bénj sama ko julit ko la jité ki ñu di ñu jité bok ay julit lañ dañuy dugg ci bir wala dañuy ci génn ci bir muslim la bok nañ sen ak moy ak bo xamne nak jara baye xel yu bari baye ci xel moy as-sabru ala jawrihi as-sabru ala jawri mulat wal hukam ñu muñ sen ak jengete suñu jengé ñi ñu jité su fekké dañu jeng jeng ko ñun nañ ko suñu mando alhamdullah suñu jégué ñun lañ muñ day Allah tax waaw ak yaronu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man kariya min amirihi shay'an falyasbir fa innahu man kharaja min as-sultan shibran mata mitatan jahiliya ko gis loola naqadi ci sa njit ci sa njit nena kep ko xamne da nga genn ci qualité fu sa bour lu tollo ben chiffre chiffre moy digantel yi digantel baram bi ak bi chiffre boko ton nan la tay bu bari bari bu passé 20 cm nena bo genné ci qualité fu sa njir lu tollo ak chiffre bi so de nena dew ci do ko ne hadith bi Bukhari solo ko muslim solo ul fa ci gannaaw ne topal sa nit deggal ko donte day door sa gannaaw ak garwaas ya sa waxon nañ ko leen ñu wat na mu ne ya mu parce que bo gu sey yonent bu wax ko aussi am lu tax suñu muñu rek la fa seuf yakutale ju yakute bo xamne moy yesu la naqari won ba tax nañu doko mun am ngeen may wax sa leen ko rek ci reewu julli di tay ci reewu julli yo xamne tay subhanallah amna lo leen naqari won ci seen jiit ñu ne duñ ko mun mais tay dem nañ ba gis ne lo la naqari won leen ñu doon ko kaas na dafa joge ko tay mo ko temeri yo la xawte min non lay nat bi bañ mo ko benen ba moy al kafu an ma'alihim moy tu tu seri ay publiquement suñu jitt wa ko
ñent manam bu ñenté la bokku dama koy jëj ñu am ci seen limo dama gën lu baax na ko ñu non rek manam matal nañ leen matal mo jëbël ñent moy nañ matal jaayante gi ñe jaayante nañ ko matal jaayante moy nang gi ñu dem ba nang ci départ ba len ci moy ji lool rek moy jaayante lool te jëlo solo tekku ci roo bo nango da ngeen ji moy ji bi faluna jaayante nga moy jaayante neena jaayante bobu nak num yag neena kolo nak kolo la won ñu fassal tek non neena kolo la bobu nak ko matal nañ leen ko matal bu jaayante def ko ci biir nga naan waaji daal legi nak nak nañ ko fi jëlé dede ak jaayante neena ngi yag wala su fekke sax am limité wu ko yag jaayante ha matal wa awfu bil ahd in al ahd kan mas'ulan bako yalla qur'an ko xdi ha ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud yenni gam yalla matal len sen contrat respecte len sen contrat matal len sen ko len wa mi non mo tam bi bok bi don jini wala ngeen di wax na dara mo ngeen ci bir contrat fukel ba dino moy al kafu an maali mana fego wala seeni sik danaka amna ko do xol ci gannaaw moy ni moy tu di tassare di denoncer seeni sik ko amul yalla rek mo mat wala sik amul ñeen nit ki bu leen jité dimbalé ko bo ñi la do jité mu tekku tekku ci yoon dem nga yegg fu mu wara téré mais bu taxaw fa la di dénoncer publiquement ay sikam ay eubom comme ni ko xamé ak ni ko gissé l'islam sa na sa lool waaw wala yaqta ba'dukum ba'dan lañu alquran wax bu kenn ci yeen di jow morom ma ay xibu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fa kadet mo kan ci yeen mo bëgg fekk mbokam de nga muy dem di lek yaqko kenn bañu ko kenn bu ko mu ne kon nak du jow sa bokk nit jité la lu tax nga am sañ sañ ak ku jow ko ci l'islam te baye xal ci lool parce que moy ngir rek bu la nexé jow nit mu ne wax ah limay wax du jow ndax limay wax mu ngi ci da na ci mom su bobay moy yonent bi tontu wonno bo waji ñewé nit waaw yow de da nga téré jow bu fekké limay wax sama bokku mi nak day ci ko bo xamne mo ngi ci mom yonent bi nako waaw kay nak su bobay nga ko jow su boba nga ko jow fekké li ngay wax mo ngi ci mom da nga né da soxal ta effectivement da soxal kon yow ya ko jow da nga né da nay ta effectivement da nay waye fam ko waxe fekké wu ko yang koy jow fekke la ngay wax nekul ci mom su fekke da nga ne da nay ta nay ko jowo ko da ko sosal da ko dura ha in kana fi ma taqul faqad igtabtahu wa in lam yakun fi faqad bahatta fekke la ngay wax nekul ci mom nak da ko defal ñu de buktan buktan mom moy sosal fena fof la ñu jéxalé xamante ko jé moy bi aju ci ni raay ni taxalu dem ci ñaarelu fasal moy ar-ra'iyya moy ñi nekk ci rom ñi nga xamé ne ñoy njoboot gi wala ñi nga xamé ne ñom lañu yëlef waaw ma ra'iyya ko rom traduire ci français ban baat mo gëna mo gëna ci citoyen ko jëjëf citoyen kon ra'iyya bobu moy suñu ñaarelu fas fas bobu momit ñetti su chapitre la comme niñ ko waxe ala dogal muy ñet benn bi moy definition bu ra'iyya lan moy ra'iyya moy citoyen bi ka ñaarel bobu moy ra'iyya bobu la citoyen yoy la moy sen droit ci ñi leen yelif ñettel ba moy amna citoyen yo xamne ghayr adil ghayr adil manaa
extraordinaire nañ ko lool ci citoyen ñu amé ñu ngi ci réew mi ah ñu ko ko accepté inshallah ci 3e chapitre bi ñettelu sous chapitre bi kon moy règle yi nga xamé né ki jité jullit ni war na diko samuwante diko bayyi xel ci jëflante bi muy jëflante ñepp jité li ñetti matlab ñetti sous chapitre kon bu ñek ba moy définir lan moy ra'ya kan moy ra'ya ra'ya bu ko doone définir istilah بالاختصار وعامة الناس الذين عليهم راعي يدبر أمرهم ويرعى مصالحهم عامة الناس الذين عليهم راعي يدبر أمرهم ويرعى مصالحهم موي بولم نيت نيغا خاماني امنا كولن جيتي كو خامني داي جيري سين مير دي سام سين انتير دي لن ووتال سين انتير كوم نيغا خامي مانا نيك كنيك تي جيت كوي مانا نيك مينستر بي waye mën na nek aussi directeur ni ci la nek directeur wala ñu nek ci ron ah mën na nek imam ci jakkati sax mën na nek borom keur ci biir keur kom na mu ñewé won ci hadith ba ñu ko kullu ra'i wa kullu mas'ul an ra'iyati mo legi ko moy ra'i legi ñaaral ba nak ra'i bo situation ya am lañu am ñoo xamne dañ ko am ci ci ñeleen jitu am nañ ay ak ba ci jitu moy al hukm baynahum bisharia la leen di atté ci sharia ya la leen di atté ci sharia ya kan mo gëna rafet yalla até ñeul aw nit ñoo xamné am nañ ko wolute ci seen borom kenn ko gëna rafet waaw yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na hadith bo xamné bukhari yu muslim solo nañ mu ne ma min abdi yastar'ihi allah ra'iyatan ثم يموت وهو غاش لرعيته الا حرم الله عليه الجنه امول بن جام بو خامنا يالا دينا كو دنك اك كليفتي كي ام مبور موي دي مو دي تا موم با موي دي امنا ننجتي اك مو جوبدي اك تريشي بو خامنا موم كوي ديف تي نيبوتام تي ньоญا مو جيتي لودو نيكو يالا داي teengal ci sen ko
tek len autisme yow yalla yalla ko tek autisme yow yalla nga tengal ci ko waye mo ne ko mengo am bir ci biru julli ni mo moye fal ci ñom ñewal ci ñom yermal de la ñewi yow yalla yalla ko bo moye fal ci ko mo ne ko jitt ñamu jité dañu am app ci mo mo baña tégal ci sen ko mo di len yéw ñentel ba moy iqamatul adl man ko jitt ay man man ko sen ay man ci digënté ñi nga jité ya xam nak nga jité mu mëna toll waye da donte donte ci dir motax ñu jàng ci ci l'islam né borom kër da wara mandu bu fekk da do ben sox da wara mandu ci digënté sen digënté ku mandu wu ci sen sen digënté sox ak bis pe ci bo dé gën wal sun gën wal yaram day wacc ku la sen xam né yow da nga yoro lay sox na may mandu wacc motax ci l'islam sax ci même sun digënté jogo ci ñi do borom kër ci biir ay domam na mandu ci digënté ay domam bu mu gëna la ci sen biir sen hadith bi ci ñewon ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko soxna si ñewon ne ko sama sox sama borom kër da may sama doom diw nangam ci alal ma bëggoon nga seede ko yaronte bi ne ko est ce que may na ko doomam yëpp mu ne ko dere mu ne ko bul ñeeg la dama ko seede ak ñeeg man ñi nga jité am nañ ak ci yow yow mu leen jité nga man lu ci seen digal par par lo ko gëna la mo benen bi moy hifzu din ala usulil mustaqirra ni jite wala ñu jite am nañ ak ci ñeleen jite ñu samal leen seen din samal sam din na ko ko waxe dam na bari da di ko jangal fa tam moy kepp ko ko jangat ñu dal ci sax sax ko deug wa hifzu ad-din ala usulil mustaqirra samba ni suñu diine loolu suñu droit la ñu citoyen juroom benen ba moy tanfidul ahkam bayna al-mutashajirin wa qat'u al-khisab bayna al-mutanazi'in hatta ta'lam an-nasafa fa la yata'adda zalimun wa la yad'ufu mazlum su ñaar amé problème ñaar ci citoyen bour la l'islam tek ñu fexé ak télé ci yoon wo xamne yoon bu mag la ba kenn ku nekk dem ci jaar li ci jaar bu ko defee aji tooñ bu am ci sosé nebi ku ñu tooñ bu am ci sosé nebi dem na lay sa ak jot ko ñu juroom benn juroom benn ak ci bool juroom ñaaral mooy himayatul bayda wa tabu an al harim يتصرف الناس بالمعايش وينتشر في الاسفار امنين من تغيير بنفس الاوقات سمالنيو سمي الاف سمالنيو سمي بكر سمالنيو سمي جبور سمالنيو سمي ريو بكر جلجت تيكو كين بوكوي توكي سا خيل مانا دار دو ام لوي راغو كو جلجت تي سكو كو تد تي سا نيغي تام دي نارو بوتي sa xel dal nga xam ne kenn mu ñëw di la agressé di tuur sa dereet wala muy jël sa alal loolu seen responsabilité la ñoom ñu sàmmal ñu ci lislam beneen ba juróom-ñetteel ba ci àqe mooy iqamatul xudud taxawal ay ay atte yi nga xamee ne yi ñi nga xamee ne yoonu lislam dafa daal ci seen koom la yoonu lislam wax ñoom ñu appliqué ko ci seen koom waaw ñaray ni la yoon l'islam wax ñu tekk ci seen bopp ñu sàcc la yoon l'islam wax ñu tekk ci seen bopp naka noonu naka noonu ñeen si ko seen kooku ak citoyen yi daal ñe leen jiite war ko appliqué juróom-ñeetal ma taxsinu thubur bil udda al mani'a wal quwwati al dafi'a ابتلى كفر الاعداء بغره يمتلكون فيها محرما او يسلكون فيها لمسلم او معاهد دما فكر ما جروم نيتبا
moy ñom ñoo wara sécuriser frontière si frontière ñoo ñu wara sécuriser kenn du def tasallum ci dugg ci biir réew bi dafa indi ay trouble wala dafa indi ay anarchie wala dafa indi ay agression ñoo wara sax frontière fukkel ba mooy jihaadu man aanada alislam baada addacwati xatta yuslima aw yadxula fi dimmati liyuqaama bixaqi illahi taala fi idhaarihi ala addiini kulli ñoom ñoo yore ñi nga xam ne ñoo jiitéli ñi ñoom la responsabilité jihaadal ñi nga xam ne dañuy xeexal lislam wala dañuy dëggee lislam wala dañuy jéem a freine avancement wu lislam ñoom ñoo war a jihaadal ñoom xeexal ñoom ba ñu soit ñu dugg ci lislam soit ñu bàyyi lislam tranquillement mu avancé ñu waree loolu seen responsabilité moo tax jihaad la docteur lo xafidahullah waxoon ne nee na jihaad tey aduna bi ragalloo nañ jullit di baatul jihaad ak lépp lu aju ci jihaad ba borom xam-xam yi sax ci seen bopp sax ñemeetu ñuy far sax leeral jihaad nu mu war a tëddee bu ko defee xale yi réeree ko di jox di gàtt seen i gànnaay di téll téll di rajax rajaxi xamuñ fu ñu war a jëm ak fu ñu war a jëm parce que leeral ñu nekk borom xam-xam yi leen ko war a leeral ba xale yi tegu ci yoon borom xam-xam yi ñemeetu ñuy tudd baatul jihaad ñemeetu ñu ko tudd. Kon kan moo koy jàngale buñ ko jàngale lu tax dina leer su ma yàgg lan lay jur anarchie anarchie lay jur anarchie loolu mooy affaire bi moo tax jeexlo si comme ni ko ñu bari ci lenn ci jullit yi surtout jeunes yi niñ ko jàppee jaar du noonu jaar bul ne da ngay jóg rek jël sa gànnaay dem ne da ngay def jaar wala da ngay former sa groupe rek sa association wala sa groupe rek dal di seen benn waaye rek boo xam ne ñu ne Abu Fulaan Abu Fulaan xam nga sax ci mun am ci internet nga ko gis rek da nga woo waaye dañuy wax macha allah waaye dañuy wax c' est convaincant macha allah waa ji jàmbaar la waa ji macha allah jullit la bu ko defee ñu ne mooy suñu ami Abu Fulaan boobu nga topp ci kaw dégg nga mu wàll ci jaar nga dem gànnaay jël say gànnaay dem di rey say mbokk jullit yéeféerloo sa société société bi lépp nga ne nguur ko wàllum ko jullit rek yéeféer nañ dégg nga borom xam-xam yi nga xamee ne yéeféerloo woon leen sax ñoom itam mujj nañ nekk yéeféer société bi ñëpp nga mujj def leen yéeféer nga ne nag léegi nga gàdd sa gànnaay nag nga da ngay jaar gis nañ ko am pagay xam nga jaar il faut mu am buuru jullit boo xam ne moom moo koy organiser moo koy gérer moo koy déclaré mais ab groupe rek jóg rek nga dañuy jihaad dem di rey seen i mbokki jullit loolu lu islam lu islam ay ci xel bu baax waaw te effectivement lu toll loolu moom mooy daal léegi monde islamique parce que borom xam-xam yi ñemeetu ñuy jàngale islam yaa ñemeetu ñuy jàngale jihaad bokk na ci fukkeel ba ak benn ci wargar yi nga xam ne wala boo àq yi nga xamee ne citoyen ñoo ko am mooy jibaayatu sadaqat ala ma awjibahu charma nassan wa ijtihadan min gayri xawfin wala asb ñoom buuru jullit moom moo war a délégué ay nit nome leen ñoom ñuy dem di jëli askay di ko dajale ñu leen di ay jubaatu sadaqa waaw mooy ñi nga xamee ne ñoom dañuy dem di ci borom alal yi di leen laaj seen azaka ñu joxe seen azaka ñu ñëw indil ko pour dugal ko ko war a dugal responsabilité la waaw bokk na ci fukkeel ba ak ñaar mooy taqdiru ataaya wa yastahiqu fi baytil maal min gayri sarafin wala taqdir wa dafnahu fi waqtin la taqdima fi buuru jullit buur njiit yi njiite jullit ñi ñoom ñoo war a fixé aussi salaire yi salaire yi ñuy fay ñi nga xamee ne ñooy liggéey ci service nguur ñoo koy fixé ak waxtu yi leen koy fay bu jotee ñu fay leen ko mu bañ a yéex bañ a tànde bañ a am askan
lolu yitt responsabilité yitt la ci l'islam waaw fukel ba nit moy istighfarul umana wa taqlilul musaha fi ma yuqawmi fawadu ilayhi min al-a'mal wa yaqilu ilayhi min al-awwal li takuna al-a'mal bil kafa maqbudatan maqbudatan wal awwal bil umana mahfuzan maana tigatal fofu njin tul islam mo wara nomé ñi nga xamé né ñoy ay conseiller wala ñi nga xamé né ñoy liggéey ñoy ñepp ñom lay dënd ay responsabilité ci bir société bi mom mo leen daan nomé an yubashira bi nafsihi kujru bu fikel ba ñen moy an yubashira bi nafsihi musharafata bihi wa tasaffu bi ahwal moy mom ci bopam nak mom bur nak moy def ay pexé nak ci xol di contrôler ndax ndigal ndigal yi mu joxe won ñu koy ak ñu koy appliquer comme nim ko joxe won di contrôler ndax instruction yi mu joxe mo bur lo responsabilité mo parce que moone lay joxe ay responsabilité rek mo teud di dalo day xol yi ci wé ndax li mu waxo ñu koy joxe dafa ko ndax société bi seeni app yi nga xamé né ñu koy ñu wara ñu ñeen wala jox la tax ñu ci jëm wala jox ci loolu itam aqla ci am société kon bokk moy deuxième chapitre bokk lañu jëlale ci app droit des citoyens ak nga xamné citoyens am nañ ko ci njiitu l'islam war leen ko ñettelu matlab bi da moy sous chapitre b waxon nañ ko sax moy qawaid yanbaghi lirra'i mura'atuha fi ta'amulihi ma'a ar-ra'i ay règle yo xamné jité julit nit règle yoy war na diko sam wante ci ñam jité premier règle moy la anna kull qadiyatin taqa'u fi an-nas yuqaddiru anna nafsahu ra'i wa al-amiru ghayra kul shay la yardahu li nafsihi la yardahu bu njit ci islam bo jité bepp problème bu xew wala bepp soxla bu taxaw yow bi jité da ngay natale né yow yaay citoyen ha citoyen ñom ñoy jitt da na tek sa bop sen place xol bo nek ko sen place loy soxla ñu def fexe defal la manam toujours da ngay tek sa bop ci place citoyen bu fatte lo lolou da lay dimbali manam man lay dox sen art lolou moy ben rek ñaare no alla ya'ud intizar arbab al hawaij fi bab al haqir wa ihtariz an khatar dalik nam moy ko xaar bi nit ñi xaar ci buntam bi bëgg ko gis ngir seeni soxla ngir seeni doléance loolu bu mu jàpp ne problème bu mu ko jàppee ak problème nañ jàpp ne mu war a am la lu naturel su ko defee mun na mu leen a recevoir déglu aussi seeni wax ak seeni soxla ñetteel ba an la yastariqa jamia awqatihim bi shahawat fa yajtahida an yakuna athara awqatihi masrufan fi tadbir wa tadbir al-ra'y moy na baña japp ne rek na man may ma jité damay tok rek man di banex top sama banex bakkan fatte li nga xamé ne moy liggéeyal ñi nga xamé ne ñoy ñi na ci wax na moy ci wax ñeetel ba ci reer yoy an yashnaid fi kulli amrin mufassir wa bi al-usul lepp lu muy def na ko def and ak dal and ak dal ak yermande ba ci jëfande ko doole ba ci jëfande ko force ba ci jëfande ko violence ci ko citoyen jàngoon nañ fi ñaan yëlënt bi waxoon nee na boo xam ne teel na ci sa mboolo ñu nga jiite yàlla yàlla na tey yàlla na yàlla tey ba ci al ijtihad بقدر وسعه وطاقته ان يكون اكثر اقلعيا مع المراقين في حسن الشرع غور غور فخ با نيغا جيتي ام سن غير معنا معنا غا ام سن غير مانده
gërmandé go xamné da dé ci yor ñi nga jité ñu gërëm la waxuma nak ñu gërëm la ci lu lu yoon mais nañ la gërëm ci gërëm lo xamné da pon ak sharia ay ko ñu gërëm la gërëm lo xamné da pon ak sharia juroom benen ko moy an la yaqbu rida ahadin bi mukhalafati rida illah moy mom mi jité nam moytu sakku ngeurmande kenn lo xamne ngeurmande lo xamne da fay mu wuté ngeurmande ya def lu xamne dina neex ma sappa wala mu neex ma dem waye day nakat yalla lolu lu nakat yalla dal ko ci kenn du ko ni juroom ñaar la ko reeg ko moy ittab ar-ra'iyatu ar-ra'iyatu minhu al-hukm 'ala al-in talabu ar-rahmata 'afa 'anhu wa in wa'ada la yukhalif ma wa'ada ay mbolo wax wala sos ak ay citoyen buñu sakko ci mom mu man na man ko solo le ko islam sa suñu sakko ci mom yeur man yeur num leen dik aussi na fexé def ko num leen dik na fexé def yeur yi du digé rek